سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا وسر جملة مولانا. كنا نيغي لن بيغي وار رك سو بالي كون نينكو اندي يين غيس نين نينكو اندي يين في تالي بو ماك بي ابس تي في تاي نك نيغي في ني سي غور يالا سي باي فاري فك لن في ما شاء الله سي كافي غو توفيق جي كافي جي كين دو واخ ني اغول توبا ما شاء الله كيب كو سي نيام كوني رك ليغا خا مني في موم كافي رك لا ني ديف دي امان بيك باخ ما جاكالو كو غور يالا ماكاي لا تاي نان نغي غيسه مبيك مي اك تاي جي ني فك لا سي وان دي nga sabar lolou ci cafe gi lan moko waral sama war ni lay nuyu tay ñu gis la tay ngeen nek ci cafe gi lan mo waral mbecte mi tay di wa mbecte mi de ben digal la bo xantene suñu kilifa moñ ko digalon muy serigne bakari madina di dom ci cheikh moustapha al karim digalon ñuko ni bis bi sa su ñewete da ngeen ko dundal waye liko sabab nak moy dem genn aduna serigne modou moustapha tombe ak 1945 tombe ki wero baraxlu ñett fan ya lolou dal xamna bokk na ci liko sabab tay ji lolou bokk na ci liko sabab ma sha Allah mu jangale wat lu am solo muy li nga xamni mo waral magal gi ndax da noni dekk bo dem rek waral xamal lan mo waral ciosan gi waye tay ji ginaaw lolou tay li ngeen fekkawul ngeen fekke lo xamni tay ji sen mami dan ka dan def ba tay mu ñew sen loxo tay ban taxaway ngeen ci am ba tax na ngeen organiser wu ni ma sha Allah ku leen gis ngeen xamni li ni benno la waaw jerejeuf lolou nak taxaway bi wessu wu ci dara wessu wu ci sun mami nga xamanteni ñoo sañ ci dekk bi di serigne sam abdoulaye gey nga xamni mo sañ ci dekk bi don ko dundal lim ko don dundal nak moy kan ni jangale alquran ak jang julli ak bay ta ku ne xamna ni lolou bokku na ci li doxal am rew moy serigne sam abdoulaye gey nak moy ki nga xamanteni mo sañ ci dekk bi bimu fi joge it ab taw mu wut ko fi di serigne magay ginaaw bimu fi joge ay doomi serigne magay dess fi diko dundal ba heure bi nga xamni kon lolou bokku na ci li tax ñun seen yi ñu taxaw gën ko dundal moy kan ni ñun ay setam lañ fasiyene tek tank fa nga xamanteni fa la sun mam ye tegon tank diko liggey di ci gëna gor gorlu bu baaxa baax bis bi nak liko la len rek la buñu xey dañuy amal njangum alquran kiko jité moy seigne magay gey di seut ci dëkk bi waye di baye ci ñun ndax ñun ñoy gone yi ci gëna ndaw di ay seut waye seigne magay gey moko jité njangum alquran buñu démé ba 13h dañuy daldi xewlu berne daral gan ñi buñu démé ba guddiga seigne mara sek bok na ci ñinga xamanteni ñoy fanane guddigi ci carton ya ma sha Allah kon gor yalla bi limu wax yakar na ni leerna yakar na ti amul len ñun ci tek waye ñambaas yakul seut ba taxna sama waji sol baylat borom baylat bu jekki bi ma sha Allah mu ñoo jégeema ni rek fal xoma day yëkëti xassida xoma ñu def ni wa xamna après dina am luma ko laacc ma sha Allah parce que dama gis ñu bindu rendre hommage dina faaw ñu xam ki may kan ba paré ma sha Allah ñu bayila nga nuyo السلام عليكم ورحمة الله من لا باي سالي وكان دي سات تي سيني سام ابلاي جي مي تاخ ني في داجي ني سوتو تي موم بوكو تي مانام ليغا خام سي الله يالا منا دوخ باني بوك تي ني دوندو دك بي ما شاء الله اه بوكو تي نجابور سيني سام ابلاي جي مي سانتي دك بي كي ني راندور اوماج نك ميغي تودو مام باري جي موم مو نيكون خليفه سيني سام ابلاي جي ميغي غاني برسك اي 4 موان 5 دونون كو امون تخاواي لول سي لاجي بي واخ دك يالا ساورون سي لول presque man nañu ñun ñëpp buñu déme bay ñëwaat 50% yi moom moo ko ral soo ñi gum ñu daan soo ñi taxaw ñu gum ñu daan taxaw ak daayira bee yëpp moo tax ginnaaw suñu borom dogal na mu jóge fi ñu koy defaat nag ñu ni ijtihaad bi mu ci amoon duñ ko fàtte moo war a rendre hommage bi Mame Bari Dieye la tudd. Macha Allah muy góor goo xam ne kon ni nga ko waxee day mel ni góoru diine la góoru lislaam nga góor goo xam ne tamit macha Allah ku dundaloon arxuraan la tey lan nga nu mën a waxal ci ay jamonoom su fekkee ni fekkee woo ko sa wala nga fekkee ko wala loo xam ne tey jii ndaw ñi ndaw waa Sam Gueye bu ko déggee dinañ ko ci mën a roy. Waa Serigne Sam Abdoulaye Gueye de miinuñu ko waaye nag dégg nañu ay xisas yu bari ci moom benn bi maanaam nit la koo xam ci ku ñu ma woon njaboot la ñi ma njaboon nag bu ñu ko waxee mi ngi tàmbale ci nit ki def daara ci këram la fekk nit ki def daara ci këram rek dafay firne ni ko ñeme njaboon la parce que daara soo ko defee man nga dajale ma téeméeri nit yoo xam si kenn boo ko ci cinq njaboot yaa leen di dundee yaa leen def la ci aju baneen bi tamit nitu alquran la woon parce que dégg na ja xaadis ba yonente alayhi salatu wasalaam waxoon ni xayrukum man taalama alquran wa allama nit ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran ba noppi di ko jàngale comme moom nag mu sànc dëkk uniquement
pour jangale alcorane lolou da fay firndel ni mom hadith bi yentiba ay sallatu salam waxon kuko deg la mo waral suñ dajale bi tay dekk bi ciosan li dara la won motamale ku deg yentiba bi ali sallatu salam hadith bam waxon khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ginaaw yalla lolou mo sabab sanciuk dekk bi ma sha Allah melni gën nga no wax ndax lima nan laj kenn rek du doy donte wax na lepp muy sunu jeewriñ ji waye yaakaar naan li nga ci tegaat muy alquran ta xamna ni alquran mom muy diine kon dekk bi dekk diine la dekk alquran la kon dañuy baye rek nga yëkëti xasida wala dañ lay baye nga tagato non wala dañ ñuy tarir alquran wa bismillah lu la ci neex rek ci ñaan wa lu la ci neex rek mën nga tarir alquran après nga yëkëti xasida a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ صدق الله العظيم ما شاء الله صدق الله العظيم يا كان انا خولي سدنا خولي تينا لي ما منو ونا نياك والله منو ونا نياك كون بوكو دافير داني دوغات فين داخ ورنا نو ديم كير سيف دا كاتيا بي كون نينكو دافي وون ان شاء الله ربي تي كاتنو يالا سن بروم سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر لانه خير من أبداه خالقنا وسر جملة موجودة